angi panon kebe mer risan kudi tenang amon tolem ko kwa opono lo panon kwa opono ma baye ko fi dem ci bir dem ci village bi fala fana dalu fa fana am fi bu suba ma xewé suba ma dem ci dekk bu nañ nopp lu fa fana am fi bu suba dem ci bir nas defal ko dupono bi mu defaral mako ma do ko départ rewe na ko kay alhamdullilah rewe na ko fa law ak fanani keur ndongo fala dem fanan mo xey su bu ndongo bolé ma ben xarita bu dépanni mu dépanni mu su bu ma tak jek di waji dem fofu jënd di li téri baye xewlo fo xam nga lu bëtt nak dem amna sama bokku yu nekk fofu ma baye auto bi nonu ci station bi dem fanani kër ndongo mu dépanni mu ci suba bi ma takk jëk bay bëgg nga ñëw accompagner mo ñu dem jëngal ñuy fay xaaliss duma liggéey loolu ñuy fay ñëwal ñu dem nga jàppale ma ñu dor bëgguma ko noonu neexuma